أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه mbokk yi bàyyi xel chaîne YouTube bii di Yaatal Xeltu Yin assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh. ginnaaw ba ñu sante yàlla julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ñi nga am mbégte di fas yéene ànd ak yéen ci nan lañuy mocce wet guy metti nan lañuy mocce wet guy metti ko am wet guy metti noo ko koy moccale mbokk yi sooy mocc wet guy metti baat yi ngay wax te mooy a'uudu billahi min alshaytaani arrajim bismillahi arrahmani arrahim daa di cay teg baat yi may bëgg a wax muy lan sirakuy siratikuy siraku siratiku teg ca huwa alladi yusayyirukum fil barri wal bahri hatta idha kuntum fil fulki wa jarayna daa di koy tëje salaatu ala nabi daa di koy ëf muy tëfli ko raay ko ca wet gay metti mbokk yi ma baamtuwaat ko sooy mocc wet guy metti dangay wax a'uudu billahi min alshaytaani arrajim bismillahi arrahmani arrahim daa di cay teg nag baat yi te mooy sirakuy siratikuy siraku siratiku teg ca aaya bi muy huwa alladi yusayyirukum fil barri wal bahri hatta idha kuntum fil fulki wa jarayna daal di tëje salaatu ala nabi te mooy allahumma salli ala sayidina muhammadin wa sallim wala baneen siira boo man ci salaatu ala nabi daal di koy tëfli raay ko ca wet gay metti mbokk yi abonné leen ci chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin di seetaan vidéo ya di commenter di aimer ndax fa la njariñ ya di gën a yaatoo jaa ngeen jëf wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh